auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Yéen waa daara ji ñëw leen di siyaar de di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen. ba tey yéen a ngi waxtaan ci wàllu jaaro nag dafa bari ay bunt lool moom jaaro ba moom jaaro nag lu wér a wér la ña damaara mi da koy takk yàlla ubbi ko ci buntu xéewal lu wér a wér la. am na ay façon yu bare nag waaye naa leen ci officiel benn ngeen gis ko boo xam ci loxo nit lañ koy liggéeyee maanaam boobu lu yéeme la ci wàllu jaaro bu yéeme ngoogu nag ci wàllu xaalis ci wàllu nangu kon ngeen bàyyi ko xel xanaa moo officiel leen ko ngeen gis ko. am na lu ñuy def nag ci digg bi boo xoolee jaaro bi dañ ko liggéey ci loxo nit dolli waat ca la ñuy wax xam-xamu bambara yooyu ñuy wax xam-xamu bambara yooyu gis ngeen ko tomb yooyu dafa am ay jullit am ay yéefar tomb yooyu ngeen gis mu nekk ci biir jaaro loxo bi ci digg foofu ñu bàyyi nag ronron bi ñu bàyyi ci digg bi am lu ñu fi war a dugal loolu moom xam naa après naa leen ko baaxee yéen ñi ne ci biir daara ji waaye am na lu des foofu nag loo xam ne doo fa luñ ko dugal mooy mottali jaaro bi nga daru tëj loxo bi lu yéeme daal ci wàllu jaaro ci wàllu xéewal. kon nag yéen da ngeen di waxtaan yi jaaro rek fan yëpp yéen a ngi wax jaaro am na de kon xam naa nag wasalaamaaleykum foofu lañ ko yemale après léegi yéen ñi des nag ci waa daara ji dina am ñun ko ci baaxee waaye jaaro ni ma koy wax rek du lépp la ñuy wax ci kaw mbirum jaaro du lépp la ñuy wax ci kaw ndax secret la.